والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الحاضرون والحاضرات. asalaamaaleykum mbooloo mi ñi ngi ñaan ngeen teewluwaay maanaam mën nañ joxe mbir mi tey ñu ànd ceeg teewlu dallu wax dëgg yàlla wax ji mënul ànd ak li sëñ Xaadim bëgg a wax ñu bëgg koo déglu bëgg cee teewlu bëgg cee jariñu ngir yàlla nañ ñu dimbali ci coow li wàññi ko bu baax a baax maa ngi jégalu nag baax. أيها الحاضرون والحاضرات نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam di nuyu mbokki julli ji mbokki taalibe yi di leen dokkeel ci bis bu màgg bi te di ñaan suñu borom defal nu tawfeex nu am te ni digge ci guddi gi ci war may Seexul Xadim nu bëgg a wax ay leeral tuuti rek ci soññante fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ñuy leeral tuuti rek ci feeñu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi ngi feeñ jamono ci makkatal mukarrama ci bisub altine fukki fan ak ñaar ci saxar rabiul awal ñu wax at amul fiilu bu diggum feeñe nag ay xar baax yu bari feeñ na ci du mën a guddal topp ñu duggi waaye dañ koy tënk foofu ndax waxtu yi dafa xat dañuy wax tuuti rek ci ay xar baaxam ak njariñ guddi gi ak ndénkaane tuuti. guddi kooku yonente bi mu feeñee jamono ay xar baax yu bari feeñ na ci moom la Seexul Xaadim wax ci gis bu na xawat xawaarixat badat ani ruwaati sabbatat ka misli naari utfiat maal miaani daxami ñun guddi gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñee ay xar baax yu bari feeñ na ci lu mel ni aw sawar wu nekkan ca Faris daana tàkk junni at Mustafa yi waaye guddi googu yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñee dafa fay giim te sawara am na junni at Mustafa yi daa am ñoo xam ne sax dañ leen a jëloon ñu féetewoo di ko xam guddi ak bëccëg waaye bi yonente bi feeñee sawara dafa giim fay loolu lépp ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. وعين الساوة التي قد عظمت وجلت لفرز عبل المنة وزيرت كالعدم أنا بتم دعوة بندعوة عين الساوة موي bëtum dox boobee te amal na junni at mooy Mustafa ngis nga xam ni da daan daa yaatu woon lool ay gaal di ci daw amal leen njariñ lool waaye bi yonente bi feeñee bëtum dox ba dafa ngis ngir màggam ak ni ko yàlla warmaale rek moo tax loolu xew ci guddi ga bokk na la xew ba tey mu ni sata ayna wulida xayri nabiyi xad bada salla alayhi man ada fuadu bi xikami am na leer gu jolli ca Madina ca Makkatal Mukarrama leer gu jolli nga xam ne neef xoray si ni ngay seen waa Makka ne neef saam di seen waa Makka ngir leer gi ci guddi googu la xewee ngir ak màggaayam rek waaye bokk na ja ba tey iwaanun kisran sadaha fiha wa hablun rufiha shamkun lahu fartadaha naawa samaayi mukarrami am na ab tabax bu nu fa tabaxan boo xamee ni tam jàppan na ni tukkital àddina moo tax mu mab waaye bi yonente bi feeñee fukki dal ko ñeent mab na ca ngir ak màggaayam waaye màggal guddi googu dafa bari njariñ lool
Sëñ Tuubaa da ko wax ni mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati màggal guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam te teg ko ci sunna day wommat nit ki ba àjjana màggal ko teg ko ci sunna kon li ci nekk ci guddi li ki nekk màggal bari na te wax na ca Masaalikul Jinaan ni in tuxya laylatan bi zikri rabbika tusbih ka yawma waladatka ummaka mu ni boo xëyee boo màggalee ak guddi fanaane tudd yàlla boo xëyee di nga set ci bàkkaar ba mel ni ba mel ni nanga sa waajur jure woon ci guddi boo màggal rek waaye moom yonente bi alayhi salaam suñu borom da koo jagleel lu mu jagleel kenn mu ni képp ku ko màggal yaa nga mel ni ku teewe Badar te dee ja xare ba fa man yu'azzim mawlida xayri baraya ahmada faka zahidin sahida badran baxeer waxami mu ni képp ku màggal guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaa nga mel ni ku teewe Badar te dee ci xare ba te Badar xare bu métti la woon màggal ko rek ci guddi gi day mel ni nu fay la tuyaaba ci tol noonu ni fa kullu man anfaqa fii mawlidahu musarrafin maalan bi xayri sarafin walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar xayral wara mu fahimi ngir képp ku dépassé ji guddi googu sab dërëm doonte lu toll nit dërëm la yaa ngi mel ne ku teewee Xunayni ak Badar te muñ xare ba damuy métti métti nga ànd ak yonente bi alayhi salaam di ko défendal waaye màggal ko dafa rëy ndax fa kullu man xadara mawlida afdal wara muazziman mubassira bi sukarin aw lahami fa innahu xassafira bima yudimu busara wala yulaqi darara yow macci amilumami yow macci maamilumami ni képp ku tee fi ñuy màggale guddi yonente bi ngay berne nit ñi ci xeeti sukkar wala yàpp ak wala lu mën di doon rek loo xam day bégal nit ñi ëllëg yawmal xiyaam doo dajeeg benn lor suñu borom ne la mbaa yàlla dugal la àjjana ëllëg kenn du la xisaab te xisaab dafa metti mooy lépp loo mës a am dina la ko laaj foo ko jële ak foo ko dugal ak jëf joo mës a jëf loolu nag lii tax a mucc ca mbat naa def waaye mu wax ni ba tey faman taxa man hayyaa liman lahu xat xaraa mubajjilan faabaa xayraati ahlil ximami mu képp ku waajal aw ñam moo xam ñam wu mën a doon ngir bégal ngir màggal guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni denc nga gaayu baxay yitte gaayu baxay jugal jëm ci yàlla tuyaaba jotal na dina la ko fay ëllëg yawmul xiyaam waaye màggal ko ba tey daa bari njariñ li mu wax ci gës bu lépp day gudd waaye dugg ci ni ko sëñ Tuubaa fonke woon ak ni mu ko doon tagge joxoon ko léppam jox ko dundam jox ko lépp te yonente bi mooy sababu képp ku yàlla bind moom lay wax ni wasfi sawil amradi min ummati man lawlaahu ma xalaatu sayan fii saman na nga saafara képp ku yor tawat ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xamee ni bu dul ak moom doo bind dara kon màggal ko lu rëy la te yonente bi ku yàlla bind moo tax jëlee na abadi ibnu abbas doomi abbas min awxa allahu taala ila isa amin bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa amur ummataka an yuminu bi falawla muhammadin ma xalaqtu adama wala jannata wala naara wala xalaqtu arsa wala qad aratu al arsa ala fa'in ala ma'in fatarat wa karabtu la ilaha illa allah muhammad rasulullahi fa sakana mun yàlla daa wax yu isa ni ko gëmal muhammad waxal sa xeetu koo ci fekkee mu gëm ko ndax bu dul moom du ma bind àjjana du ma bind sawara du ma bind aadama mun dem bind aras da doon baj baji mu bind ci muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu door a dal Sëñ Tuubaa tagg na ko ñu bare tagg na ko Muhammad Buusiri tagg na ko ay bayit Sëñ Tuubaa gam tagg na ko
Muhammadu Buusari ni ko alifa nuska wal ibadata wal xalwata wa tiflan wa hakada nujaba mu ne miin nag jaamu yàlla ak wéet te fekk booba xale la waaye ñi ko tagg ñëpp bare na waaye Sëñ Tuubaa moo ci gën a kawe ndax moom dañuy ñi liggéey yonent bi bare na waaye yàlla mën na def maa gën a kawe ci ñi ko liggéey mulkul aali baaxil xadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fi xadami man maa gën a kawe ci ñi koy liggéeyal waxaan ni barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayrul xalqi jaawasu anas yàlla tegal na ma ci bépp gàkk-gàkk bépp tilim waaye li may liggéeyal yonente bi yëgg naa ko ni wax anas mu ni képp koo xamee ni njort nga ni mën ngaa liggéey bu mel ni bii ma ko liggéeyal mu ni sa njort wax na la sànni naa sa njort fële man sanna annahu yakunu abada yurdihi bilasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an misli kulli xadim képp koo xamee ni njort nga ne liggéey bii ma liggéey mën nga ko de mu ni sa njort nax na la mu waxaat ko ca laysal biru di ko melal mun wajhu nabiyil mustafa xayrul basar yuxjulu sams daxawatu xaysu zahar mu ni kana yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a leer jant bu njolloor waxaat ko ba tey ne ko sayiduna sayidu lissaadaati jaffat bihi xalamu silminaati Muhammad mooy sangub sang ñi ca loolu suñ borom pare na ca xalima ka fenni na ca waaye mu koy melalaat ba tey mu ni ngëneel ñëpp danoo jug di sàkku ngëneel moom jug ni yonente bi laay dëkkal raamal wara naylal fadla musrahina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru ngëneel moom yonente bi la dëkkal ñëpp danoo jugal bëgg am ngëneel mu ni man ngëneel laay dëkkal kilta yadayni laha sahyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laanu wa man jaaru mu ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaari loxoom yi loxo bu ne am lu mu féetewoon mu ne loxoom ndijoor bi dafa tabe woon képp koo xamee ñëw nga rek dina la jox ba nga dégg waaye loxo càmmoñ bi aw ay la musiba la ñeel képp ku bëgg a jalgati waaye jamono bii da ngay gis ku naa bëgg naa Sëñ Tuubaa wala bëgg naa yonente bi te di jëf lu wuteeg sëñ bi Sëñ Tuubaa ni rajaau xubbullahi ma baxdi rasul safaahatu ma al xururi wa xaful bëgg yàlla wax ni bëgg naa yàlla te bëggul yonente bi mu ni ak waru la ak dof la boo bëggee yàlla faw nga bëgg yonente bi inna mahabbatal ilahi la tunaan ila bi haffatil mustafa baabi nawal bëgg yàlla mënta am mukk lu da ngaa bëgg yonente bi in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum zunubakum yàlla wax su ngeen ma bëggee topp leen yonente bi kon bëgg man kaana yuhibbu muhammadan fala budda an yuti'u boo bëggee nit danga koy topp te jamono bi rawatina suñ mbokki jigéen yi da ngay gis koo xam danaa bëgg naa yonente bi waaye la yonente bi def la muy digle du ci def dara la muy tere du ci bàyyi dara lu mel ni xeesal ak meesoog di faat waxtu jul yooyu yëpp ku bëgg yonente bi doo ko def fekkee bëgg gi na ci yow la ndax bëgg moom day ànd ak topp waaye bëgg kese déedéet faaw nga bëgg ko topp ko mu koy melal ba tey mu ni Muhammad xayru man yamzi ala xadami Muhammad xayru man lillahi xat sajada képp kuy dox Muhammad moo la gën képp kuy sujjoot Muhammad moo la gën mu ni bëgg gi ma bëgg Muhammad moo far ci man bëgg njaboot bëgg doom mahabbati al muxtaari sayidina xubbul maani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaan lahu habdan hadiman lahu muskanali sanada bëgg gi ma bëgg yonente bi moo far ci man bëgg doom bëgg njaboot bëgg taalibe kooku moo mën a bëgg wute naag suñu bëgg yi mu ne lahu dahri niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli defe naa ko sama yéene sama dund sama xam-xam sama liggéey sama ruux sama yaram lépp jox naa ko du ma ci seetee dara mu tagg ko ba yàgg mu ne xusuuri xalat wa ahli anni tafarahat li madihi allati anhum madihu xasiru samay kër wéet na sama njabat tasaaroo na ngir bëgg yonente bi di ko tagg te li ma bëgg ci tagg yi sax du ma ko jot
من محمد وسيلتي وجنتي وجنتي فريدتي نافلتي وسنتي محمد موي سما wasila mooy sama pakk mooy sama àjjana mooy sama farata mooy sama sunna lépp jox na ko Muhammad dëkkaana bi nag mooy nu mooy fàtte ko waat tuuti rek ci mooy tane ko xubbu dunya muy bëgg àdduna daa wax na ni rabba baakin fi nnaari law su'ila an mujibi duxooli fiha asara ila lisaan mu ni bari waa na ku nekk ci sawara di yuuxu soo ko laajoon la ko fa yóbbu aw làmmañee ko fa yóbbu làmmañ lu doy waar la ndax làmmañ mooy wax tey suñ borom dañi maa yalfasu min qawlin illa ladayhi raqibun xatib lépp rot ci làmmañ boole naag ñaari malaaka yoo xamee ne loo jëf rek dina ko bind muy doomu aadama daa ne ci ñaar diggante seytaane ak malaaka moo xam ne daa farlu lool ci lu mu def ci lu baax mu bind ko ak seytaane boo xam daa farlu lool lu mu def mu yàqal ko doomu aadama ne ci diggante bi nelaw kon war naa xalaataat ñaar yooyu mu ni bu fekkee da ngay wéttalu ko nit ñi dinañ dox sa digganteeg yàlla man ta'annasa binnaasi hajabahu naas an rabbi naas wa man ta'annasa bi rabbi naas nafaxa rabbi naas bihi naas képp ku wéttu ko nit ñi nañ dox sa digganteeg yàlla waaye képp ku wéttalu ko yàlla dina la njariñ ci nit ñi moo tax moom waxu ko rek waaye da koo jëfi mu ni jaawastu naasa wa maa fi aydi naas ila rabbi naas falama wasaltu ila rabbi naas axtaani nafxu naas wa kafaani turu naas mu ni jéggi naa nit ñi jéggi li ci loxoy nit ñi dem ci borom nit ñi mu jox ma njariñu nit ñi fegal ma lori nit ñi loolu lu wér la Sëñ Tuubaa kenn mën koo lor mu ni salaama ñii nañ ci taqoo tudd yàlla laasim sukurallahi bil lisaani wa xaabilil ixsaana bil ixsaan salaama ñi bu muy fenn ci tudd yàlla ngay taqoo tudd yàlla mu ni adim tilaawatal kitaabi muksira bihi salaatan maa salaami kazura ala ajalil aalamiina ahmada salaama ñi nañ ci taqoo tudd yàlla di ko bari lool di ñuy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xamee ne moo gën a màgg ci mbindeef yi mu ni ab xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ni képp koo xamee ne yàlla bëgg na ci moom aw yiw dina ko dimbali ba mën a tee aw làmmiñam man araada allahu bihi xayran aanahu an ifsi lisaan képp koo xamee ne yàlla bëgg na la nga jub bëgg na la dimbali sa làmmiñ dina la teeloo ba doo ci wax njommi mu waxaat ni man samata najaa kon nan tee làmmiñ yi ci lu dul lu amul njariñ ndax al muslim man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ni jullit yi mucc nañ ci ayu làmmañam mucc nañ ci ayu loxoom waaye ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki gàddaay li yàlla tere wal muhaajiru man haajara ma naha allahu anhu ki gàddaay dëgg mooy ki nga xamee ni gàddaay na li yàlla tere te jullit yëpp ay mbokk lan innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum jullit yëpp ay mbokk lan nan rafetal diggante bi tey bañ di xëccoo ndax jullit yëpp benn la suñu borom ni waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yéen mooy ci buumu yàlla te bu leen teqal ko mu ni fattaqullaha waslihu saata baynakum waaye na ngeen ragal yàlla te yewanal di defar seen diggante te bañ di noonoo jëlee nañ ci hadis yu ne tamit ni bu leen di merante bu leen di ñaanante bu leen di dëddoonte wala tabaadu wala taawadu wala tababaru wala taxaataxu wa kunu ibadallahi ixwanan mu ni na ngeen di bu leen di meroo bu leen di ñaanante bu leen di dëddoonte bu leen di dogonte waaye na ngeen nekk ay jullit yëpp ay jullit mu ni dëgganul ab jullit muy mere mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan
laa yaxilu li muslim an yaxjura aqaahu fawqa salaasi ndax yonent bi nee na dina ubbi àjjana bisub altine ak bisub alxamis bu ne yàlla na jéggal képp koo xam ne bokkaale wu ko ak ba mu des ñaar ñoo xam ne seen diggante daa am ñagas-ñagas muy tuftaxu abwaabul janna yawma al isnaini wa yawma al xamis fa yaxfir li kulli abdin laa yushriku billahi shay'an illa rajulan kaana baynahu wa bayna axiihi shahnaa'un ñàkk-ñàkk boobu moo tax suñu borom du ko jéggal kon na ni defaraat xol yi laabale ko te ñoo xam ne ëpp na ku fi ne duñ fi jógee te gis ne ñëw nu dugal la ci bàmmeel sa li fi dajaloon lépp nga bàyyi ko fi di dugg biir bàmmeel tëddaay bu yàgg boo xamee ni am na ñoo tëdd na la fi junni at te jugagul te ku fa dem sa jëf rek moo la fay wallu ndax dañu nit ku bu demee bay bëgg a faatu bu dee jege see dañuy séddale alalam juróom maanaam xaalam déggale ko juróom alal ji ñu jox ko way doon yi suuf si ñu jox ko yaanal nga jox ko suuf si yax yi ñu jox ko sax yi waaye dee moomu bi ko suñ borom bindee da koo jox malakal mawti mu ko lii lan man mooy dee suñ borom digal dee mu naaw bi mu naawee malaaka yi dañoo gërëm bin xeqee daan ni suñ borom mosoo bindee fu mu gën a màgg lii daal koy jox malakal mawti mu téye ko mun ko lii ëtt ni ma koy téye te mu ëpp ma doole mun ko jox naa la kartanu suuf ak asamaan mu téye ko mu dal dee jum nii xaalaa ma jox ma def benn discours mooy ma wax man maay kan mu ni dee moo jub di wax bi ana mawtul lati ufarriqu bayna zawji wa zawjati man dee man maa ki xamee ni maay teqale borom kër ak soxnaam man dee man maa ki xamee ni maay teqale ndey ak doom man dee maa ki nga xamee ne maay teqale baay ak doom man maay ki nga xamee ne maay teqale soppe akub soppeem man dee man maay teqale mag ak rak maay teqale ñaar ñu bokk ndey ak baay man maay fekk ki ëpp doole ci banu Israël ma not ko mooy Firawna laxnatullahi alayhi mu ni dee man maay dundal bàmmeer yi rappel kër yi mu ne man dee maay ki nga xamee ne maa lay génn adduna def seen doomi ay jirim def seen soxna yi ay jëtum ba jël seen alal jox ko ñu donn ko mu ni dee man maa lay jël sa alal jox ko way doonu ñi sa alal ñi ko bëgg woon sax dinañ ci doon mu ni man dee fekkee jiitale woon dara boobaa perte nga waaye boo jiitaleen kon neex na dina dajeeg moom bu waxee loolu nag bakkan day jug wax moom bu demee bay bëgg a bakkan wax fu mu xool buy bëgg a faat fu mu geesu gis fa dee bu geesoo ci miir bi gis ko mu dee ci ginnaaw gis ko fu mu xool rek gis dee taxaw ci kanamam fa yaqulu mawtu alam taarifuni ana mawtu alladi xabattu ruuxa awlaadaka fa walidika lam yanfaaka fa yan ahad min aqaaribika yaxwaanaka man dee man maa ki xamee ni boo ma xamut maa jëloon sa doom ji diw maa jëloon sa waajur diw man tey jii sa njëga ñaari ñi sa mag yi sa xarit yi mun laa jariñ dara tey jii di nga fi jóge maay génn adduna jóge naa fi ay maas pay maas mooy xar pal xarnu man dee man maa ki xamee ni maay fekk ku am doole nga jële ko fi boo demee nag ba sori ñu jóobu la moom adduna bii ngay nekkan day wax adduna yow aji mooy ji yaa si amma tastahi an tahina asnabta walam tamna min al maasi yow ay aji bàkkaaru ji da ngay def bàkkaar de rusoo woon yàlla te bul la ma saa wax ne la diw nangam araam na nga yaa amul solo lu la ma saa wax rek araam na du tax nga bàyyi ko te adduna ne yow innaka talabtani walam tafarrax al xalaala wal xaraam bi ngay sàkk adduna day woo teqale li dagan ak li araam da nga naan nu ma amee baax na
mu ne fekkan da ngaa njort ni doo génn adduna de tey jii de alku na in kunta tazunnu annaka la ta'ruju min dunyaaka hayhaata tey jii de kon alku na fa ana bari'un minka wa min amalika tey jii set naa ci yow ak sa jëf ak sa alal mu jël ko def ko ci loxoy kaneen nga ñàkk ko alal jug ni yow bi may sàkku de sàkku woon ma ci lu neex yàlla danga doon def rek lu la neex day woo saraxa ci miskin yi waaye day woo saraxa ci fuqaraa yi walam tasaddaq bi ala al fuqaraa wal miskina al yawma qad waqa'tu ana fi yaddi ghayrika tey de jugi naa say loxo dem ci yeneen loxo mooy la suñu borom di wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim tey jii de salal ji sa doom yi du la jariñ dara mooy bis bi fi jógee waaye nit bu yeggee foofu danaan suñu borom rabbi irji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu suñu borom delloo ma ëttuma xëy na bu ma demee dinaa jëf loo bàyyi woon lan ma doon digal may bañ lan ma doon tere may bañ naa ko def fa yaqulu ta'aala kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa déedéet du ma la delloo ëttuna ndax wax naa ko bu yàgg mooy la suñu borom wax ni fa izaa jaa ajaluhum laa yasta'xiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun waxal na ne bu tee ñëwee benn sañat du ma la ko may kon tey jii dañ fiy jóge bu demee ba dee ñëw waa ji bu koy sang dina am aji woote ji woote bu tul nit ak jinne ba ko dégg ñu ya salaasa sayhaatin ya ibna adama ayna badanaka al-quwwa maa ad'afka yow sa yaram wu am kartan wa da ngay nekk ndaw am kartan amu yëg sa yaram woowu anamu tey jii tey kan moo la lottal mënoo dara ñu ko yow ana sa làmmañ wu leeran wa da nga daa wax jabbet làmmañ wu leer tey jii day noppi nga tey doo wax tey jii day wéet nga ana sa àndandoo ya ayna ahadaika ma aw aska sa àndandoo ya ananu tey jii day wéet nga yow dong ci biir bàmmeel ñu ko tegee ci biir càngaali di ko bëgg a denc nga am aji woote ji woote yow doomu aadama tazhabu ila safarin baidin bi xayri zaadi yaa ngi dem tukki bu sori bu yàgg boo am di fa am junni at te amoo benn yóbbal tey jii day yaa ngi génn sa kër gu rafet kii wa taarudu min manzilika wala tarjihu bi ilayhi abad yaa ngi génn sa kër gii te doodoo fi dugg ba mukk wa taraktu firasan fa tasiru ila bayti ahwalan tey jii day yaa ngi génn sa kër gii sa lal bu nooy bu rafet bii fi nga koy bàyyi tey de dina mujj nekk yow dong wéet bu ñu demee di ko takk ñi ko war a sang ba war koo takk dina am aji woote ji woote ni ko billahi alaykum ya ufali la tusaddu kaffa ala ra'si hatta yara wajhi ahli wa mali wa awladi wa qarabai yéen ñi may sang de bu leen takk samay tànk bu leen takk sama kanam ndax ma gis samay doom samay soppe samay jegeñaale ma gis leen waaye foofee lu lay takk doo war laa dugal gis fa amul njariñ ni lii day ak waarale ci képp kuy xalaat ndax ku ne dañ fi jaar bis bii day mu ni da ngeen may bàyyi ma gis sama doom ndax tey jii laa teqale ko ñoom du ma leen gis bu mukk fa inna haza al yawma axiru ru'yati lahum fa inni haza al yawma ufaariquhum fala arahum illa yawm al xiyaam dootu ma leen gis mukk ba yawm al xiyaam bis bii day ngay génn àdduna doo leen gis ba mukk waaye buñ ko tegee ci jaag gi ba dox ñaari jéego ba doxee ñetti jéego dina am lu woote ci kaw asamaan lu dul nit ak jinne na ko dégg mooy ñaari bijji bopp ni mooy nit ak jinne lu ko yaa ahibaa'i wa yaa ihwaa'i wa yaa awlaadi usikum laa taxurunakum xayaatu dunya ay yéen sama mbokk yi ay yéen sama doom yi ay waay bu leen adduna war adduna tey jii de war na ma tey jii de maa ngi jóge fi yéen adduna war na ma mu fi jóge ay waa ji wala yalhama bikum zamana kama la'iba biya ay waa ji bu leen fayee seen adduna comme ni ma ko fayee axtabiruni fa inni taraktu ma zanahtum lil warisati ni ma fi dajale woon li muy bari bari tey fi laa koy bàyyi di génn adduna te adduna damaa war rek te
dañuy gis koo xamee ni bokkam dafiy jóge muy yuuxu wala muy dagg aw yaramam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni képp koo xamee ni musiba da koo dal muy xotti ay yéeréem di dóor aw yaramam di dóor ab tënnam mi ngi mel ni ku jël ab xeej ñu dee xeex ak yàlla te xeex ak yàlla moom musiba la mu ni man asaaba bi musibatin fa xaraqa fawban wa daraba shabran fa ka annama kaasa rubqan wa xaara bihi rabbuhu mun ko yow de yaa ngi mel ni ku fël ab xeej ñu dee xeex ak suñu borom mooy képp koo xamee musiba dalaa dal nga yuuxoo uy fu ma jëm ak ñàkk naa suñu borom moo la ko dénk di ko fi jëli kon nan taxawlu foofu rek liñ bëgg na wax sax xaajaat ba xaaja ba mënu ko danoo jégg lu bari ndax bëgg a profité rek xam naa temps bi ci boppu moo gàtt te programme bi xat ñu ngi tuub bu baax ci siyaare mbokk yi fi teew ñëpp ñaan Cheikh Sidi Mokhtar suñu borom yokk ak wéram yokk aw fanam di ñaan mboolem ku fi teew suñu borom defal la maxfiratan abadiya njëggal ku dappetoo dootu la bindal bàkkaar ila yawmu diin defal ñu saadatu daarayni ci war may Seexul Xadim ñu ngi siyaare bu baax mboolem ku fi jaar di ñaan mboolem kàddu gu fi yëkkati rek suñu borom nangu ko nangu gu sell bi jaay Seexul Xadim wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala rasulillah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.